بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الهاشمي القريشي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokki jullit yi mbokk yi nga xam ne ni yéen a jàkkaarloo ak ñun di ñu déglu ci seen durusu Ramadan yi nga xam ne ni moom lañu fas yéene def ak yéen di ñaanal mbokk yi jiitu di sos suñuy kàddu ci ñoom ñu di ko defee bi fii ci sunu mahad Mohamed Sadis fii ci Maghrib di ñaan yàlla mbokk yi nga xam ne ni ñoo ñuy teewlu ak ñi nga xam ne it yàlla dogal na it ñu bokk ak ñoom benn jotaay fii ñu ngi ñaan yàlla ñëpp yal na yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu yàlla ñu ñaan rek tekk ci ñaanu nit ñu baax ñi li xew ci réew mi yal na yàlla ruus ñu ci ba balaa bi yàlla teggi ko ni koor gi demee yal na balaa bi demee noonu ñu di masawu coono ñëpp rawatina mbooleem talaba yi nga xam ne nii ñu ngi wut ci xam-xam nekk fii ci réewu Maghrib waaye nag di ñaanal sunu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi fële sa Sénégal jël nuyoo bekk ziyaara bi yëpp tekk ci loxo sunu xalifa maam Cheikh al Bekaay ak mboolem usatul kunti yu yëpp ak groupe bi nga xam ne ni mooy Ndiassane TV di leen ñaanal yàlla barke seen liggéey ba sunu kàddu yéen ñi koy dégg nga xam ne ci ñoom la jaare ci xarala gi waaye nag tey suñu waxtaanu tey dina am nag lu mu làmb mooy koor yenn jikko lay def ci doomu aadama ak yenn jikko la fekke woon mbokk yi bu fekkee yaa ngi may déglu koor daf la fekkoon nga nekkoon ku sàgganoon sa wàllu jaamu yàlla koor ñëw ne la man duma ànd ak ku sàggan ci jaamu yàlla bon jógal amatul nelaw nga jóg di fanaanee naafila di fanaanee wéetal sa boroom di fanaanee zikar di yendoo jàng alquran koor ñëw ni la man de fekkoon naa la ngay jëw te man bëgguma kuy jëw ndax koor làmmañ def see bokk koor na la nag bés ni tey nag na nga bàyyi loolu léegi nag koor tax na nga wóor na la ne yow soo jëwee mu yàq sa koor nga bàyyi loolu koor na la mag yow léegi nag koor ni la fekkoon naa la nga nekkoon kuy duggi ak dugg ci ay caaxaan koor na la man duma ànd ak kuy caaxaan nga fas yéene ne ko bàyyi naa loolu dinaa ànd ak yow koor ñëw ni la fekkoon naa la nga ku daan sàggan ci sa bopp koor ne la man duma ànd ak ku sàggan ci bopp waxatuma laan ay cëram koor ñëw ni la fekkoon naa la ngay koo xam ne nii sa diggante ak say mbokk rafetul woon koor na nga ko rafetal sinon man say jëf duma ko yëgal ci sa boroom koor ñëw ni la fekkoon naa la ngay koo xam ne nii alquran nekkul kon sa yitte koor ne la jógal ñu ànd nafar alquran ndax bokk na ci liy dundal koor ni la fekkoon naa la yow saa boo jullee waxtu woo ca topp doo ko julli maanaam nekkoon nga ku saggan ci say julli koor ni la mag yow ba xataa matla'il fajri waaye koor bàyyiw la koor ñëw ni la fekkoon naa la yow tamit jullit bi ngay koo xam ne daawoo joxe ku nayoon koor ñëw fexe ba yulli loola sa alal da ngay xool rek lii réew mi toll lool kenn ku nekk loo xam ci lu baax ak loo man ci lu baax ak sa alal yaa ngi koy génne ba loolu moo war a sa zakatul fitri sunu borom ba ma ko dogalee ci nun li mu ci bëggoon mooy koor dafa jàngal joxe koor ni la fekkoon naa la it ngay koo xam ne nii daawoo bokkante koor ñëw fexe ba ngay bokkante ak nit ñi moo xam ci benn mat am bu ngeen toog di lekk koor fekk na la nga nekkoon koo xam ne nii amoo woon sax maslaxa ak nit ñi koor fexe ba nga am maslaxa ak nit ñi bari jàmm ak nit ñi koor fekk la it ngay koo xam ne nii daawoo seeti mbokk ngay doxu mbokk koor fekk na la nga nekkoon koo xam ne nii daawoo dégg waaraate daawoo dégg fu ñuy waxee kaala allahu kaala rasul koor na la mag yow fa nga nar a dem muy barabu caaxaan koor ni la jógal nga dem sa barabu diine ya jógal nga déglu ji waaraate ngir may nopp yi loo xam ne dina ko déggee waaye koor nee la fekkoon naa la si biir ngay dundal xaraam fekkoon naa si biir nga di si def ba mu fees te jullit saa bu biiram feesee dootul xalaat yàlla la muy xalaat mooy nelaw ak bànneex koor na la nag fexeel ba yar sa bakken
ba lépp loo xam ne ni bànneex la si bëccëg bi nga tegu ko nee da nga yar sa bakken su ko defee mbokk yi koor a ngi noonu lii mu la fi bàyyil fekkoon na yow en tant que jullit bi loolu la sa borom digaloon koor na nag li ma la bàyyi nag fexeel ba ren jii jikko yooyu ma def si yow ba bu déwénee su ma la laajaatee nga joxaat ma compte rendu nga ne ma koor de la nga ma bàyyi loolu si laa nekkoon su ko defee nag bu dollu ko da ngay gën waaye bu koor demee nga dem koor ñëwaat nga ñëwaat ne da ngay yàgg rek wolof nee na bu fekkonte ne boo amee ndaa toj ndaa doo bari ndaa loolu it dañ la koy jàng que ne yow jullit bi ni la koor fekkee bu mu changé si yow dara koor bu mu changé sa toogaay bon nag bu ñëwee déwén na fekk yow nga yokkaat na nga meloon